moo tax barki démb bi ma déggee mbokk waaraatekat boobu toog di dal ci kaw ñiy zikkar àjjuma naan bokkul ci diine ji yonent bàyyiwu ko fi woon ay nit yu dajaloo di tudd yàlla naan allah allah mu ne loolu bidaa la yonent bàyyi ko di ko naqarlu nag di ko métitlu na ko yaa ñàkk fay dëgg yow boo xamoon lii xew ci Arabie Saoudite jamono yii nu toll ak ni ñu def ndono yonent ni ñu ko walbatee nga ne ci patt di lijjanti koy tudd yàlla ba mu metti ci sa xol da ngay yëg ne la doon baax ca ndono yonent yëpp ñu soppi ko jox ko ay nit yu gëmul yàlla ñuy fawi diine ji foofu comme c'est pas possible loolu yëpp yow nga mën ko noppi wala bëgg gëmloo nit ñi ne mbir ma daala nga foofu daal seen fii dara new fi da fekk xol bu bon kese la loolu kenn mënu ko lijjanti xanaa doone mu football ba ñu fay def ndono yonent la xanaa doone ma loolu la leen yonent bàyyee waa lu tere ñoom loolu ñu kaas ko mës ngaa dégg ñu kaas loolu yéen ni Arabie Saoudite mel ci football tey doo dégg mukk mu taxaw di ko dénoncer abadan parce que ñooy ay sëriñam waaw léegi yow sa sëriñ ñi ci lu bon lu xaraam loo xam ne bu yonent dellusi woon yet lay gàddu boole leen te ñamey xeexal nga ne leen fa kupp di wër kiy tudd yàlla naan ko lu tax ngeen di dajaloo tudd yàlla man dakkarani fi mala'in dakkartuhu fi mala'in xayru min mala'ihi yonent nee na yàlla nee na waxal ma jullit yi ne leen bu ñu dajaloo di mu tudd ci mbooloo man yàlla danaa leen tudd ca mbooloo ma gën mbooloo yenu yor te mooy waa mala'ul a'la te foofu kuñ fa tudd nga texe ah du ñëpp la seen tur di dem ca kaw de du ñëpp la seen tur di dem ca kaw de sunu àddina bi ñàkk fayda bii rek du ñëpp la ñuy waxtaane présidence de ah am na tur yoo xam ne bu leen yàlla tuddee sa parce que ca gaaña la ñu bokk te sunu borom nee na boo ma tuddee yow képp danaa la tudd man ci sama bopp képp waaye bu ngeen ko defee mbooloo tudd ma ci mbooloo ma yóbbu leen ca mbooloo mu gën a kawe seen mbooloo gën ko sell ma tudd leen yow ngay lijjante kuy tudd yàlla lu bon li muy def te ba fa ñu yore milliards jullit yi parce que ki dajaloo jëlul xaalisu kenn de ki dajaloo jëlul xaalisu kenn waaye ñee nag dañoo jël sunu xaalis ñun nit ñi di dem di aji di fa bàyyi ay milliards te ku ne xam ne ne million yombatul de Ben Salman ba fa nekk nga xam ne bis bu ngeen xëyee ñu ne Arabie Saoudite def nañ ko réewu lay bu leen dara bett keroog Cheikh Mouhamed Diop mi ngi may wax ne léegi ma ngay tabax sax faf kaaba boppam nag faf waaw te dana ko yeggale ma ngay tabax kaaba boppam boo xam ne moo kaaba gi teg bu paree nag lam ci jublu la ñuy lijjanti waaye ma nga ci lépp lu xaraamoon ba kenn du ko def ci màkk lépp autorisé na ko ñu koy dugal màkk hôtel bu bon ak fecc ak baal ak football ak lépp lu am Amérique fexe nañ ba autorisé ko biir màkk borom xam-xam bu contesté ñu jël la dugal ci kaso bi ba pare bu leen di defal promotion caaxaan yi mi def promotion bu koy def imam yi la koy def loo xoolal ku toll ni Cheikh Kalabaan yi na mu toll moom la ñuy yóbbu ci piscine yi muy simmeeku di sangu nee na pour wan yahud yi ne leen l'islam du diine bu dellu ginnaaw daal diine bu moderne la day laaj léeg-léeg am ay waxtu da ngay soxla sa bopp simmeeku dem foo ak na mu toll ci âge wallahi wex tàll ak sikki moom simmeeku di dugg ci ay pësan di yéeg ci ay moto di war di foo daal pour nee na wan tubaab bi ne leen ñun suñu l'islam bi terewul lii wala affaire yu ñàkk fayda yooyu loolu kan moo ko sañ a def loo fii benn kilifa diine kenn sañu imaam bu ko ci nanguwul ñu jaar ak yow ca ruq ba waaw loolu yëpp nag ab nitu diine di ko gis mu waroon a metti ci xolam nga ne ko fa kupp di lijjanti koy tudd yàlla. jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci info actu buzz comme ni nga xamante ni rek ni leen ko dégg muy di projet bi nga xamante rek kii di oustaz Omar Sall doon na ko amal niki tey jii fële ca tribunal bu Ndakaaru mu juróon lool ay coow diggante ñi nga xamante ni rek ñoo di ñii di ibaadu yi ak it ñi nga xamante ni rek mooy ñenn ci ñi ñuy wax tijaan yi muy benn organisation maanaam boo xamante ni rek mouvement la boo xamante ni dafa ñeel li nga xamante rek mooy taalibe cheikh yi ginnaaw bi nga xamante ni moom kii di Omar Sall yëkkati woon na ay kaddu di ko jëmale ci li nga xamante rek moom moo di wasifa wala boog
ñoom tijaan yi niñ ko déggee ni kat loolee dafa jëm ci wasifa yi nga xamante ni rek moom la ñuy def dafa mel ni ku koy ñàkkal solo loolee waral ñu dal di koy porté woon plainte ba projet boobee tey jii ñu sëggoon ci fële nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu Ndakaaru waaye projet ba ñu mujj ko dàqoo ci fàttali nag moom kii di Oustaz Omar Sall lu mat fukki avocat ak juróom dal dina ñuy teewoon rek ngir di ko layal ci mbir moomee waaye gis nañ li nga xamante rek moom moo di mbokk mi di ibaadu yi ñu fees del la ci salle bi nga xamante ne rek mooy ca salle bi ñu doon amale audience bi waaye ca buntu tribunal ba waaye boole ko ak seen ay way di wax rek sunna ca kaw biddaa ci suuf ginnaaw bi nga xamante ni gis nañ ko moom kii di Oustaz Omar Sall muy dugg si rek ñoo bari ci ñoom di yooxu ak di jooy ñi di tudd yàlla waaye moom comme ci fàttali rek li nga xamante ni moom moo leen jotale moom Oustaz Omar Sall ginnaaw waxtaan boo xamante ni rek moo ngi ko doon def comme ni nga xamante ni rek ni la ko baaxoo dem ba ci biir di xamle ni daal li nga xamante ni ñoo ngi koy def lal benn affaire wër ko di wax allah allah loolu du sunna nekkul loo xamante ni rek yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi bàyyi du lenn lu dul ay caaxaan ba loolee waral ñenn ci tijaan yi dal di jàpp ni kat moom kii di Oustaz Omar Sall ñoom lay waxal ndax loolee ñoom rek ñoo koy def ndax it na ma ko waxe ni di wax naa allah allah loolu ay caaxaan la ba waral ñu dal di koy porte parente ba loolee waral ñu dal di koy garde à vue moom kii di Oustaz Omar Sall lu ëpp fukki at mu nekk en garde à vue tey ji nag nekkoon projet bi ngir rek war ko atte ak li nga xamante ne rek moom moo di ñooñee mu doon amal li nga xamante rek moom moo di ay jafe-jafe waaye itam ci beneen côté bi bu gisee ñi nga xamante rek ñoom ñoo ko yóbbu ci yoon ni ki tey jii ñoom itam ñu wane si def seen benn jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi xam leen ni daal ñoom lii ñu nekk dañ ciy gën a dëgg te dara du leen ci jële ndax kat ki nga xamante ni daf leen a tooñ wala dañoo jàpp ni daf leen a tooñ di Oustaz Omar Sall bu taxawee jéggalu xam leen ni kat dafa tooñ jéggalu na Sénégalais yépp kon bu boobaa ñoom dinañ jël lépp teg ko ci yoon maanaam France daal di fay doxe xëddeen mu ne waaye daal dafa mel ni ñoom dañoo ñëw rek di gën a dëggal li nga xamante rek moom la kii di Oustaz Omar Sall dal di wax ba waral ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di ay mbokkam ci wàllu pas-pas dal di ñëw amee li nga xamante ne rek mooy salle d'audience bi ak it ci buntu tribunal ba kon ñuy xamle ni ñoom itam dañuy dem ba sës comme niñ ko dégg rek Imam Babacar Sylla bi nga xamante ne rek jamono ji sax moom lañ fal njiitul ànd sàmm jikko yi ci vidéo bi nga xamante ne rek moom lañ ubbee moom mi nga xamante ne rek moo remplacé kii di Babacar Mboup muy professeur Babacar Mboup bi nga xamante ni moo ko jiitu woon ginnaaw bi mu xam leen ni rek dafay nekk candidat ci élection présidentielle atum 2024 waral mu tekki ndombul tànk moom professeur Babacar Mboup ginnaaw bi nag ni ki bërki dem ba ñoom waa ànd sàmm jikko yi imam Babacar Sylla bi di imam di boroom xam-xam yàgg taxaw lool yàgg serviral li nga xamante ni rek moom moo di ànd sàmm jikko yi loolee waral nañu jël ko mu teg ko ci bopp ànd sàmm jikko yi mu remplacé ki nga xamante ni rek moom moo di imam Babacar Mboup wala professeur Babacar Mboup moom mi mu ànd ko ak ñoom Oustaz Mokhtar Sarr ak it ñi nga xamante ne ñoo àndoon di liggéey ci ànd sàmm jikko yi comme ni mu ko waxee rek mu mel ni day xam leen ni rek moom Omar Sall dafa am sëkkalu ko doy soxla mooy Arabie Saoudi bi nga xamante ni rek mooy mën nañu wax ne fa la jullit ñee di dëgmal di ngir rek mottali seen juróomeelu ponk ak ci seen juróomeelu ponk ci l'islam jamono ji ku ko wax rek football bi na nga xamante ni rek na la fa takkarnaase ak ñaawteef yi nga xamante ni bari na fa lan moo tee képp koo xamante ne dangay def daxwa nga jëmale ko foofa waaye bëgg daganal loolee ba pare di araamal kuy tudd yàlla mooy xam le ni daal loolee nekk na mbir boo xamante ne rek kenn mënu koo nax maanaam ay nopp yu ànd ak xel mënu koo dégg ndax kat moom jàpp na ni ñoom ñi nga xamante ni ñu ngi wax ci wasifa yi te waxuñu ci football yi nga xamante ni mu ngay am fële ci Arabie Saoudi mu nekk loo xamante ni bu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon day jël etam loolee daal moom mu ni jàpp na ni ñooñee di def jëf jooje moo di ñooy seen ay sëriñ jërë ngeen jëf mbokku Infactu Buzz way leen di abonné ngir rek lépp luy bàyyi